alhamdulilah rabbil alamin mbokk yi tabaarakallaahu xam ngeen ni réew mi net moom ay ndaanaan lañ yoo xamante ni lépp lu xew ci réew mi rek macha allah dinañ ci def seen kéem kattan fexe ba mission message bi jàll ak ci lu mu mën doon rawatina actualité yi nga xam ni ñooy xew ci Sénégal macha allah yaakaar naa ni jamono jiñ toll bari na yoo xamante ni ay détails la ay polémique la ay Sénégal yaa ngi ciy waxtaan laa mën a wax. macha allah comme ñun saa su nekk ñu xam ni ñun lépp loo xamante ni xew na ci réew mi suñu kéem kàttan dañ ci def wax ci li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci li ci alxuraan wax ak suñu gis-gis ci société bi tabaarakallah léegi Seydina Omar lan moo xewati rek dafa am loo xamante ni dañ koo war a xam surtout ab jullit dafa war ci moom mooy ku ne am respect ci sa moroom doomu aadama bu nekk da ngaa war a am respect ci sa moroom loolu moom yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko beneen bi Omar il faut ñu xàmme ñaar bañ koo jaxase mooy religion dañ ko war a bàyyi xel xam mooy lan waaye république tam dañ ko war a xam Omar yaa ngi may dégg religion dañ ko war a xam waaye république tam dañ ko war a xam te ñaar yi Omar day ñaar yoo xam ni boo ci jaxase rek société sénégalaise bii day am problème te ñu toll foo xam ni ñaar yi kenn mënta dem bàyyi sa morom ñaar yoo xam ni kenn mënta dem bàyyi sa morom mais loolu foog ñu xam ko diine da ngay xam lan mooy diine waaye république tam da ngaa war a xam lan mooy république daa am loo xamante ni ñëpp dañoo ànd bokk ko Omar mooy république bi ñun ñëpp dañoo ànd bokk ko bu dee wàllu religion ku ne daa am sa ngëm-ngëm daa am loo gëm moo tax ki koy jiite chaque jour day am problème Sénégal gii leeragul jàmbar dëgg moo mën a taxaw imposer boppam samp boppam taxaw réew mi avancé ndax jàmbaar jooju Ousmane Sonko la wala du Ousmane Sonko ndax jàmbaar jooju jomaay la wala du jomaay lu mu ci mën a doon ak lu mu ci mën a doon xam-xam moo yor réew ak lu mu mën a doon li yor réew du wax ju bari Sénégal ñoo dàq polémique ci àdduna Omar te li ñuy polémique maa ngi ñoom a ci yem xamuñu ci dara dañuy werante loo xamante ni xamuñu ci dara tey bari na koo laaj Ousmane Sonko waxam ji mu wax ban intention la ko wax bi mu koy wax ci ban intention la ko wax mënoo ko wax waaye heure polémique jot na heure wax jot na rek ku ne di ngal-ngali Omar loolu tax Sénégal du avancé dañuy yàkkamti dara xew ba nit ñi ku nekk jël sa làmmiñ xoola ratatatatat mais Ousmane Sonko qu'est-ce qu'il a dit lan la wax dafa jar a xam muy benn lan la Ousmane Sonko wax muy benn jamono bi muy waxe intention bi Ousmane Sonko doon waxee lan la ak ndax Ousmane Sonko bi muy wax dafa tëb rek loolu ñor ko rek mu tëb rek wax ca loolu mais Omar ñett yi yëpp defe naa benn demewu ci noonu dafa am ñu mu doon remercier di kontaan ci njàngu xale yi defe naa ci lu ñu gis dama dem ba am porte bu mu ubbi wane na ni léegi nañu bàyyi nit ñi kenn ku ci nekk rawatina xale yi ku ci jàng loolu muy muuroo muuraay googu muy muuroo nañ ko bàyyi mu dem jànge ko bu ko kenn xañ mais lii jar na polémique yaa moom sa doom suy jàngi école bu la neexee nga jël ko muur ko loolu moo war ci yow bu dee jullit nga nag laa wax parce que dafa am Omar loo xam ni nañ ko wax te dee mi ngi bëgg sonnal sénégalais yi muy laïcité bi ñuy wax dafa xaw a mel ni Sénégal laïcité bi da leen a sonal gis nga gars yi fépp fu ñu bëgg a làqatu dañuy naan laïcité attention réew mi du réew république attention réew mi du réew boo xamante ni république islamique la attention réew mi du réew mi loo xam ne république islamique la d'accord du république islamique mais yow en tant que jullit Ousmane Sonko nee na nañu muuru loolu bu ko Ousmane Sonko rek waxee yow jullit bi lan moo la ci war
Ousmane Sonko président la maanaam premier ministre la mais bu fekkente ni nee na rek doomu jullit ñi bu ñuy jàng ci école bi nañu muuru en tant que yow jullit lan moo la ci war dafa am sew-sew maa ngi ñëw Omar maa ngi ñëw de ak maa xam sew-sew bi mooy laïcité bi du dara lu dul laïcité bi sew-sew bi Omar du dara lu dul am na école yoo xam ni seen règlement intérieur la ñu fa wax ñoom li ñu wax mooy carrément ku fay ñëw bul fa muuru loolu ñoom la concerné mais en tant que Ousmane Sonko musulman en tant que Ousmane Sonko jullit li mu wax moom la parent képp kuy musulman war a wax Omar est-ce que yaa ngi may dégg bu ñu demee mais jullit bu jullit taxawee ku dul jullit taxaw booy faral yow jullit ak plateau boo mën a ne ak dimension boo mën a ne ak xam-xam boo sa mbokkum jullit nee na suñuy doom nañu muuru yow ngay musulman di jéem a am leneen loo ciy teg mais tu es musulman avant tout balaa maa ñëw ci société bi ñu bokk wax ji polémique bi ñu ko yóbbu fañ ko yóbbu Omar dafa eggul li Ousmane Sonko wax na nga déglu de man du ma politicien mais dama lay wax ni la Omar li Ousmane Sonko wax dara lu ci grave man Souleymane gisuma ko ci lu ci garaaw man Souleymane gisuma ko ci waaye est-ce que moom ba mu waxee wax jooju est-ce que après jëlul décision waxtaan ku ci xam dara. waaw parce que bi mu waxee loolu dañoo gis prêtre bi génn tontu ko. mu ngoog waaw est-ce que ñoom bu ñu waxtu André mooy abbé André bu ñu paree est-ce que ñoom lu ñu gisante toog waxtaan trouver solution ci loolu est-ce que waxtaan boobu am na amagul. am na parce que yónnee na fa ministre Guirassy. yónnee na fa Guirassy pour ñu waxtaan trouver terrain d'entente ci naka la ñuy organiser mais appel bi dafa baax appel bi Sonko def nii dafa baax te bul fàtte daaw yàggul dara yaa ngi doon dégg France ñuy wax ni carrément am na école boo xam ni kenn du ku fut benn élève bu fay jàngati bul fa ñëw di indaale muuraay ñun Sénégal ñu koy kaas fii mer ñun ñu mer ko fii Sénégal dégg loolu mu metti ñu suñu ay doom nekk fa ñu wax loolu affaire boobu metti nañu Seydina Omar mais jullit day xam bu sa mbokk jullit waxee waxaguma ay problème mu laïcité bi ñuy naxee 97% wala 95% sont des musulmans la ñu wax Sénégal boo fi génnee jullit ñi li ci des du bari donte la ñeneen ñi ñu ko seqal suñuy dëkkandoo lañu vivre ensemble jàppante cohésion bi fi am dafa baax suñu digganteeg suñu mbokk yi jàmm ci xew jàmm ci am dañoo fàtte bi Senghor di wax ni Sénégal dinaa leen def ay mauvais musulmans loolu dañ ko fàtte xanaa loolu amu fi woon Senghor waxul woon loolu xanaa boobu fàttewuñ dañ ko fàtte bi muy wax loolu ana sénégalais yi fan lañ nekkoon président Senghor bi muy wax loolu dama ni ana sénégalais yi ko fekk woon ñu ngi fi ba tey pourtant musulmans yi waxuñu dara da ci am côté boo xam ni dafa sensible waruñu di ko touché wala di yokk wax li Ousmane Sonko wax bu ñu ko yemaloon ci kaddu Ousmane Sonko rek mu bañ a am polémique bañ a am tontu bañ a am Sénégal coow lii di am nii du am suñu diggante ak suñu mbokk yi liñ ciy ñaan jàmm la Omar salaam la suñu diggante ñoom dafa a tax seq nañu jàmm seq nañu salaam waaye école boo xam ne da nga koy ubbi ni carrément yow sa règlement intérieur la mais règlement intérieur boobu Omar dafa am lu ko ëpp doole laaj mooy lan mooy état dafa ëpp doole règlement intérieur boo xam ne benn institut rek moom moo ko ci lay dox muy école bi nga xam ni dafa am ñu ko moom bariwul ak école bu mu mën a doon mais président de la république ak premier ministre am ñoom ñoo am droit diriger seen réew gis nga jamono ji il faut man du ma politicien mais il faut que ñu am lu ñu comprendre gis nga Omar wax ji dëgg ji dafa dem ba ci biir dafa mel ni ñu bari dañoo iñaane kii di Jomaay ak Sonko li leen yàlla defal jamono jii sénégalais yu baree bari boo leen déglu ci plateau yi borom nga xam yu baree bari mais da nga leen di xeeb man dama jàpp ni diggante 3 mois yi nga xam ne ñii toog nañ ko fi Omar polémique bi fi mu egsi waru faa egsi ñu bari waxeetuñu xam-xam mais waxu soxor la ñu wax waxu iñaan la ñuy wax boo xamante ni am na fu mu doo mën a comprendre parce que lu feeñ ci xar kanam rek daa ne ci xol. mais tey est-ce que
léegi dama lay expliquer léegi loolu lu ci yoonu Sonko non pas cadre Sonko. non dama lay jox non xam nga laal nañ ko ci xam nga tey man Souleymane Omar yow nga am sa école def ci sa règlement dégg li ma la wax de def ci sa règlement ni fii kuy muuru du fi dugg man Souleymane su ma jëlee sama doom yóbbu ko ci école ba maa tooñ sama bopp yaa ngi may dégg bu baax Omar kon ndegam digg naa ni fii looloo fa am damay dem seeti beneen école boo xamante ni ñoom nangul nañ ma loolu ma jël sama doom dugal foofu te bàyyi école boobu nga xam ne dañoo te interdit voile port du voile jullit la loolu lépp Omar nag li koy ni mooy ñun sénégalais yi ñoo complexe ñun les parents Omar ñun ñoo complexe nañu fi bàyyi seen école yooyu nga xam ni dañoo wax ni li l'islam parce que loo ci gis au fond xeex l'islam moo ko tax a jóg pour dire la vérité l'islam ne nañu muur l'islam loolu lañu sant de yow nga ni naa ubbi école boo xamante ni kenn du fa muur yow koo agressé nañ la bàyyi ak sa droit mais sama doom man gi nga lii nii parents yi ñoo koy faj école yooyu nga xam ne nee nañu képp koo xam ne am nga doom sa doom bu mu fa dugg ak muuraay nañ leen bàyyi ak seeni école dem ci école yoo xam ne dañuy muuru sa waay solution bi du lii jullit la yaa ayyuhan nabi qul li azwaajik wa banaatik wa nisaa il muminin yudnina alayhinna min jalaabibihinna suratul ahzab ab jullit day sant doomam ab jullit laa wax de Omar day sant doomam pour mu muuru rawatina doomam bu jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tenqam ñun jigéenu jullit ñi dañ leen a sant ñuy muuru port du voile l'islam moo la ko sant waaye léegi njàng kase war naa tax li yàlla santaane ñu ne nañ ko teggi kon yeneen école yi nga xam ne ñoom def nañ ko Omar seen règlement intérieur école sant leen ko ñu incarné ko seen biir école nañu téye loolu ñoom léegi lii nag parents yi ñoo ko war a régler keneen waru ko régler pour dul parents yi sama doom maa ko moom incha allah yow sa école nee nga ku fay muuraay du fa dugg sama doom doo duma ko fa yóbbu jarul ñu ci indi problème mu musulman ak beneen religion loolu gars yi defuñu ko lu dul feewu bëgg a créer loo xam ne day indi tension pour taal réew mi Sonko mënu koo taal bii réew Abbé André mënu koo taal ku dul ñoom mënuñu koo taal ndax réew mi yàlla ñagal boppam la ba pare ku dul ñoom sax mënta taal réew mi réew mi boo doon tàkk na bu yàgg. même loolu tamit dañ koy faral di gis ci société yi parce que am na société yoo xam ne amoo droit sax sol ko yére olof wala muróo yooyu ci école yi kese ñu koy gis ci société aussi. waaw xam nga Omar loolu su amee da ci am loo xamante ni nit moo koy xamal boppam yow en tant que musulman li la war yow xam ko ci société bi keneen ki nga bokkut ak moom religion li ko war moom mu xam ko ci société bi ñun ku ci nekk li la war ci société parce que république bi du islamique mais majorité bi islamique la parce que moom la ñuy dund ay on est des musulmans gis nga jullit li bon ci moom li yàlla bëggul ci jullit laa lay wax Omar wa min annaas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuaadiuna allah walladina amanu wa ma yaadauna illa anfusihim wa ma yashurun yàlla nee na parmi les gens certains disent que nous avons foi en Dieu et en le jour dernier alors qu'ils ne sont point gens de foi mais ils cherchent à tromper Dieu dafa bari ci Sénégal ñoo xamante ni seen ngëm-ngëm ay tappet lañ ci Omar dañuy làqatu mais seen gëm-gëm dëgg duñ ko nangoo wane gis nga bu dëgg xasee taxaw Omar bul xàmmeetu ku yàllay bind Omar bu dëgg xasee taxaw laa la wax de ngay jullit benn boroom xam-xam bu mag ci réew mi jàmbaar di ko bari xam-xam di international ñu koy wax Pape Sakho doomu góor gi alaaji Ilimaan Sakho yàlla na fi yàgg Omar ku bari xam-xama ngoogu ku xam nu société di doxee kooku moom Jomaay Sonko moom war nañoo fexe ba lijjanti ko biir Dakar xam fu mu ne ñu koy laaj xalaat ci réew mi di Sénégal muy góor gi alaaji Ilimaan Sakho doomu alaaji Ibu Sakho la
man Sénégal bu tollee fenn fi balaa may dem télévision di wax dara dama koy woo waxtaan ak moom ci réew mi fu mu toll da ciy wax xalaatam nag ci xalaat yu rafet ba pare ci xam-xam la koy teg du ko teg ci bakkan waaye da koy xam-xam ba ci maanaam dëggu dafa baax ci nit dafa may wax naa ma Souleymane réew mi moo toll foo xamante ni bari na lu nit ñi di polémiquer du ñu jël yàlla du ñu jël yonent bi du ñu jël alquranul karim xadisu rasulullah alayhi salatu wasalaam seen bakkan dong moo leen cooy ñor mais ab jullit dama ni suy far na faral mbokkum jullitam ab jullit laa wax nag Omar suy far na faral mbokkum jullitam ab jullit rawatina cas boo xam ni nekkul ci kaawu religion koo xam ni dafa ni Omar Ousmane Sonko lu mu wax ci école yi maanaam dootuñu nangooti doot ñu nangu ci école yi ñuy dàq jigéen ñi ci problème mu muuraay ci por mi waay di ay waay mbokk mi sama waa ji neex ji nu mu tuddati as artiste as damay laaj lii Sonko wax lii lan moo ci ne dootuñu nangooti sunu doom yi jigéen yi dem ci école yi di def port de voile ñu leen di dàq waa lii Sénégal jar na polémique jar na coow mi xoolal li ñu jël ko taawee doot ñu nangooti décision bu mu jël la doot ñu nangooti bëggatuma mais cela veut dire que lu muy waxtaane ji la trouver ci solution sama doom man Souleymane man li soog ko wax man dama ci war a ànd santi ko gërëm ko ci parce que yàlla moo ni woon sama doom naa ko jël solal ko yére yu jot muur ko normalement waaw su ma amee prix ngiit loo xam ni dafa ñëw dama jàppale ci loola dama koy contre naan ko li nga def baaxul gars yi fi ngeen di bëgg a jamee Ousmane Sonko gis nga bis boo fa eggee li ñu waxoon ñoom bis bu ñu ko deful ci réew mi fi xool Omar boo ñëwaatee nii laa naan ànd ñu Sonko tey lu jomaay def dara baaxu ci la ñuy wax niñ ko doon waxee ci ñeneen ñi fi jaaroon loolu la ñu mais fii léegi ñu ngi leen di déglu ñuy liggéey di tegu ci yoon bi dañu leen di apprécier Sénégal nag moo neexut a waxe wala tulbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taalamuun faux type dafa bari ci Sénégal Omar faux type dafa bari ci Sénégal jàpp nañu lépp plateau yi fa la ñu ne di xasante di yàqante der di waxante da nga ci gis nit bu defee analyse doo bëgg lu dul gas suuf si dugg ci bu ñu analyser ba bàyyi rek nga xam ni naa fekk pire ay wax Sénégal bari na plateau yoo xam ne boo dégloo gars yi suñu analyser ba bàyyi beneen xoola kaay nag li may wax loolu yëpp ñi nga xamante ni dañoo jàpp Sonko day wàllu yàlla dafa woo ci ñun kenn téléphone ne leen Sonko wàlliwu la Ousmane mu sell mi kan la wóor ci ñun Omar daf la wóor dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan rek sellite doomu aadama ndax nit moo koy seede loolu suñu borom moo koy seede muslim pire jullit pire dañ koy njortante suñu biir mais yàlla rek ko mën a xam nit balaa nga koy tappal garaat li nga koy tappal xoolal ndax attan na ko ndax am na garaat bi wala déet mais fi ni ñu jëmee ñi Omar ci polémique ak détail chaque jour ñu xëcc benn ñoddi teg gannaaw suba ñu xëccaat benn fi ñu toll nii day xool semaine bii ñëw bi beneen problème bi war a am gars yi programme nañ ko ba pare après ñun nii nag ñoo ci topp nag di polémique rek di wax rek jëmale yow mal xiyaam port du voile dama ne jullit daf koo war jullit bu jigéen daf koo war li su koy wax da ngay xool li ci ndax am na ci lu araam ak lu ci dagan la ca araam tegal nële la ca dagan jëlal nga utiliser li société bi bokk ku ne ak sa gis-gisu bopp sama doom daal du ma ko yóbbu ci école boo xam ne man dañu ni kenn du fa muuru xam nga loolu am naa ci droit ñoom nañ téye seen école ci loolu moo tax débat bi incha allah gëm naa ni moom président premier ministre bu toogee waxtaan ci def ci débat def ci dialogue gars yi dinañ trouver terrain d'entente boo xam ne jàmm dina am diine ji ak beneen religion ñun ñëpp ñu ànd respectante joxante cër Omar mu bañ a metti loolu daal laa ci am loo xamante ni ci analyse ci wax ci ni jarul coow débat bi fi ko Ousmane Sonko waxee man ni ma déggee ak fi ko Sénégalais yi yóbbu comme yàlla ak yàlla gars yi ñoo ko taaw yi rek taaw yi wax ji bëgg koo ngandal bëgg a indi détail xoola af gi nga am na lu ñuy xoos nag mais yàlla bu mu am ci Sénégal mooy fexe ba ñaari diine yi mbëkkante
Omar lii nañ ci ñaan yàlla na bu mu am te du ma sa am gars yi nañ bàyyi di gaaw a tontu nañ bàyyi di gaaw a tontu nag waxtaan dëgg ca la Abbé André man bu ma doon maay moom laa man bu ma doon maay moom du ma gaaw a génn tontu ci lii déedéet man bu ma doon maay moom xam nga su ma doon maay moom bokkut ak moom li mu doon parce que moom def na ko ba pare wax na la mu gis ca côté ba mu bokkee mais man su ma doon maay moom du ma gaaw a géem a tontu gars yi gaaw a tontu Ousmane Sonko tam maay wax gars yi nañ dal rek ñu 3 mois rek lañu amaguñ fi sax at Omar heure wax bu jotee ñëppay wax ñu ngi ni tekk jàpp suñu ñaambur siggi di leen xool lan lañ ñuy liggéeyal wax nañ ñu lu tax programme boo xam ne moo tax ñu fal leen waaye Omar ñu ngi ni tekk ñu ngi leen di xaar ci rond point bi li ñu waxoon bu ñu ko defee dinañu xam Sénégal léegi ñoom ñooy fal ku leen neex waaye ñooy folli ku leen neex Sénégal foofu la toll léegi Sénégal mooy fal ku ko neex Sénégal mooy folli ku ko neex